ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiy rahma wa kashifil umma wa shafi'il umma sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan te doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow te dëxalaloon ko ci wàllu nit ku war a takkaay bagaasam wala ñi war koo takkal ay bagaasam mu war a laxas bàyyeekoo ci kër gi ñuy tuddee àdduna jëm ci geneen kër gu ñuy tuddee barzak. barzak moom ku fa xas dem yaa fay beroo ak sa sàq mi nga liggéeyoon file ndax yàlla ñetti aalam muy ñetti monde la sàkkal nit ki. monde bu njëkk bi mooy àdduna kër ak liggéey la ku fi liggéeyut perte la. fële muy barsaq kër ak nigandikuwaay la mooy xaar moom escale la ñu ngi mel ni kuy tukki avion war a def transit rek. fële ñu jëm nag muy àllaaxira muy foofa moom kër ak fayeeku la. su ko defee kon nag fii mooy kër ak liggéey gi, barsaq mooy kër ak nigandikuwaay gi, xaarante gi, ba ñëpp ñu ne woon ci àdduna bi ñu embarqué leen ba ñëw foofu. ku ñëw rek ngay xaar bu ñu fi nekkoon ñëpp jeexee nag ñu wal bufte ba ñëpp dee ñu toogaat lu mat ñeent fukki at. yàlla xam ci suñu xat yi waa mbaa xatu àllaaxira ya foofa moom diggante ñeent fukki at yooyu ñëppay nekk ci jàmm même ba ci yéeféer yi bu gën a bàmmeel du am nit ñay nelaw rek. bu matee nag ñu door a wal bufta bi nag ñëpp war a téye seen carnet yi war a jëm nag ca péncam yàlla ma. moo tax foofa nelaw yay neex ba tax ku ñu xee sax ñu ne wal nañ bufta bi àllaaxira gu mag taxaw na ñëpp yooxu ne man ba'athana min marqadina haada ana kan moo ñu yeewaay ci place bi ñu doon nelawee ak wala suñ nelaw yu neex yi. su ko defee kon nag ni ma la ko mën a misaalalee daal yow tukkikat bi yaa départ fii Sénégal mooy sa àdduna. su ko defee nga takk say walis jëm nga aéroport war a enregistrement police bi xool la nga teg say baaraam fi nga war a jaar yëpp jaar nga fa
dem ci douane bi contrôler la ak li nga yore nga dem nag ci salle bi ñuy embarqué nit ñi toog di xaar avion bi ñëw bi avion bi ñëwee ba ñu xas dugal la ca rek jàppee ko ne yaa ngi dugg ci sa bàmmeel nag jëm barsaq bi avion bi décollé rek départ nga fi la tax a jug dëgg daal mooy Siin waaye yaa ngi def escale Dubaï bu ngeen ñëwee foofu nag Dubaï mooy barsaq yéen ñi jëlee woon Guinée Bissau ak ñii Sénégal ak ñii Gambie ñii Afrique du Sud yëpp dañuy dajee foofa di xaar nag xaarante ba ñëpp dajee ñu door a jël beneen avion nag dugal leen ci ngeen jëm Siin nag moom mooy àllaaxira ñëpp dugg nañ door nag kenn tardé wut foofa nag noonu la mbir mi mel kon fii ku dee da ngay dem barsaq di xaar bu ñëpp dee nag ñu doore embarqué ñëpp ndoor ñu jëm barsaq kenn ku ci nekk nag bagage bi nga liggéeyoon yaa koy gàddul sa bopp comme yow mi nekk ci aéroport bi yaa yore sa passeport bopp lépp ci yow lañ ko enregistré li nga def lépp buñ ko tegee ci machine bi kañ nga juddoo foo juddoo kuy sa baay ak kuy sa yaay ak lépp loo fi def mi ngi feeñ noonu tamit lay mel ëllëg ca àllaaxira ga lépp yàlla ñu koy wanal par benn su ko defee kon nag foofa nag muy barsaq dafa am lu ñuy waajalee pour man faa dem liñ koy waajalee fii mooy jaamu yàlla la ñu fay yóbbu nag mooy dee feeg dee goo doo fa dem dee nag moom la yàlla njëkk a bind ci dund doon tele aaya ji moom tegtaliwul ne sax moom la njëkk a bind ci dee waaye xaal bi am njàngaleem yonent bee ko xamle waaye boo jàngee ci aaya bi nekk ci sootul mulki moom dafa ne xalaqal mawta wal xayaata rek njëkk gi njëkk a tudd dee nag tekkiwut ne dee lay njëkk a bind foofa aaya ji xamlewul loolu ndax fekkoon dafa ne xalaqal mawta suma la xayaata wala mu ne xalaqal mawta fa la xayaata waaye wal xayaata la wax istiraaki rek la mooy ñoom ñaar ñëpp xam nañ waaye boo gisee mu njëkk a tudd dee ñaar buñ taxawee ci sa kanam muy aham ak muhim mooy li xam importance ak li ko ëpp importance buñ taxawee li ëpp importance ngay njëkk a tudd ci li nga xam ne dafa am importance rek waaye léegi ko ëpp importance foofu moo tax yàlla tudd dee door a tudd dund gi doonte aaya bi moom du tegtale ne ñi bii ci jiitoog bala ki jiitu waaye njàngaleem yonent bi mooy jiitale ne dee moo jiitu nit ki ndax nit ki ci ñàkk rek ci la jiitu woon mujj gi xam ñëw gaar si muy mujjaat tamit ci ak ñàkk rek bu ca bàyyeekoo nag door a dem ci xam ngoo xam ne dootul jeexati mukk dee moomu nag yàlla ko bind mbindeefam yàlla la buñ ko ragal nañu ragal yàlla mi ko bind rek te bu ñu ragalee yàlla mi ko bind moom dee mu raglu mooma sax mën nañoo ragal Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba góor ak yàlla gu tedd ga dafa daan wax ne wa haytuma taxaf ilaahaka al ahad yaqafka min xawfika hoo kullul ahad mu ne saa yoo ragalee yàlla mu raglu mii lu ragloo ci ragal la ñi déggee ci ne saa yoo ñemee yàlla mu raglu mii lu ragloo ci ñeme la kon bu ñu ragalee yàlla gaynde yi ragal ñu jaan yi ragal ñu jiit yi ragal ñu bukki yi ragal ñu wëyu yi ragal ñu dee sax dafay mujj ragal ñu kon nag buñ ragalati dee nañ ragal yàlla mi bind dee rek kese soo ragalee yàlla moom lu raglooti nga mucc jëm xam na ñoo xam ne seen ak dee duñ ko yëg dafay mel ni rek nelaw yu gémmantu ci ñoom yàlla nañu ko yàlla boole defal yàlla mën na ko xam na ko sañ na ko yàlla nañu ko yàlla boole defal waaye dee daal lépp lu xam bakkan muccut ci lépp lu xamul bakkan tamit muccut ci
lu dëkkee ci biir suuf muccut ci lu dëkkee ci kaw suuf muccut ci lu dëkkee ci kaw asamaan muccut ci ñetti kullu la yàlla indi ci alquran yu bàyyiwut lenn. yàlla dafa njëkkoon a wax ne kullu nafsin zaiqatul mawti, bépp bakkan bu mos dund dana mos dee. te yéen nit ñi mos ngeen dund, yéen ak jinne yi ak malaaka yeeg ñanaaw yeeg yent yi, kon faaw ngeen dee. ba yàlla waxee loola nag li nekk ci kaw suuf di dund mi ngi ci kaw suuf waaye amul bakkan bu muy dundee. lu mel ni jamaat yi muy demee ni weñ yeeg xeer yeeg montagne yi ak lu mel ni moom ba ci suuf si, ñoom ñi bàkku ne yàlla lu xam bakkan la wax te ñun xamuñu bakkan. yàlla ne seen kullu ga ngi ñëw, du ngeen mucc ci dee. kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. ne lépp lu nekk ci kaw suuf ak lu mu fi man di nekkee mënta mucc ci dee, dana fi bàyyeekoo de. doj yi sax xéeféer yi laaj nañ ko yonent bi yàlla jàngal ko ko. wa yas'alunaka anil jibaali qul yansifuha rabbi nasfan fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amtan. mu ne ko doj yëpp yàlla dana ko tracé ko mu maase montagne yi rës lépp daanu maasaloo. bi yàlla waxee kullu man alayha di dëkkee kaw asamaan commencé bàkku ne damir jooju di alayha ci suuf la dellu de, te ñun newuñ ci suuf, kon ñu nekk ci asamaan mbaa ñu nekk ci diggante asamaan ak suuf bokkuñ ci. yàlla indi leen kullu goo xam ne nag bawut dara. kullu maanaam tanwiinu taamim la ne kullu shay'in halikun ila wajhuhu. wallaay xamul lenn lu mën a doon ak lu mën di donee ci biir suuful ci kaw suuf, diggante suuf ak asamaan, diggante mu nekk ci kaw asamaan mbaa mu nekk ci kaw ak lu mu fa mën a nexee dana dee, dana xal ko jëmmi yàlla ji rek moo fiy des. ba yàlla waxee lii nag kenn mënta muccati. ñi xam bakkan nekkoon daal dee ngi nañ daw, ndax nit ñaareel lépp lum ragal ñaareel ko ca mën a musal. benn mu namm tànkam namm aw xel rek mën na coo mucc, wala mu dem seet foo am sécurité foo xam ne amul kenn ku ko fa mën a fekk ku ko fa mën a génnee amul. yàlla ne ñaar yi du leen musal ci dee. bu ngeen daw da ngeen dajeeg moom. qul innal mawta alladi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. su ngeen di daw dee moom far di dajeeg yéen. booy daw nag looy dajeeg moom noo gën a dawee gën a gaaw a dajeeg moom, kon loo ca man. laaj ko Suleymaan ak waayam ja. benn waay dafa mos a toog àndoon ci délégation yonent yàlla Suleymaan bi. dend ak Suleymaan malakal mawti ñëw di siyaara ci yonent yàlla Suleymaan. ba mu ñëwee jaal mi ngi solo nag mi nga xam ne melow nit, ndax walaw jaxalnaahu malakan la jaxalnaahu rajulan wala labasna alayhi ma yalbasuna. mu xool jël bitam yi rek fixé ko benn jëmm. waaje tiit ne Suleymaan sa waaj ji ni may xullee bëtam yi ñemewuma ko. dama bëgg comme yàlla tàggatal na la ngelaw loo xam ne xëyam doxu weer la gontam doxu weer la. wali Suleymaana riiha xuduwuha shahrun wa rawaaha shahrun. maa ngi nii Sénégal sa ngelaw li laa bëgg mu yóbbu ma siin léegi ndax ma mucc ci bëti waaj yi. Suleymaan hebal ngelaw la waaja dugg ca xafa xippi rek mu yóbbu ko siin. waaja ba mu ne wàcce ne siin ca wàcc rek dajeeg malakal mawti rek mu xëccroo ga mu dee. Suleymaan ne ko lan moo taxoon nga jël sa bit yi fixé ko rek ba mu tiit naan day daw. mu ne yàlla ba wax ne naa ko indil bakkanam waa ji le midi, te xam nga ne fi ma nii 8h30 jot na, te daf maa wax ne bu ma ko koy indil na ko fekk si suufu siin ba. man ma jaaxle ana lan moo ko war a mën a yóbbu fii balaa midi siin, loolu jaaxal ma lool. oto amul mënu ko, avion amul mënu ko, gëléem yee fi xam ak fas yeeg baax la yi kenn mënu ko ci gaawaay. moo tax bi xelam dajee sa ngelaw li ma xam ne sa ngelaw li rek a man loola ci laa gën a yéem kartanal yàlla
moo tax daal waaja dafa ne cëpp rek waaja na roccet bakkan ba yóbbul ko yàlla kon kooka da doon daw dee waaye far dajeeg dee bu xamoon dafa ne man du ma génn Sénégal gi de fii laay toog de mun naa am li ko noonu balaa dee de neneen dana ñëwaat ndax yàlla moom xas na dogal ba pare te lu mu xas dogal kenn mënut ko dindati xanaa mu dugal ko ci yamhullaahu maa yashaa'u wa yusabbit wa indahu umul kitaab kon kooku dafa doon daw mu ci ñu ne xanaa kon nag bi ci des mooy ne suñu duggee fu am sécurité dugg ci mel ni benn conteneur tëj ko wala ñu tabax ay étage wutal ko lu ëpp fanweeri caabi te tëjëkk tijji ba ne caraf ci néeg boo xam ne tànk musut faa dugg te dootu fa duggati xanaa kon danañ mucc yàlla ne néeg ya nekk asamaan su ngeen ca yéegoon sax dee fekk leen ca aynama takuunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fii buruujin mushayyada kon nag loo ca mënati kon nag dee kenn mënu cee mucc nit ku ne lam ragal ñaare ko ci daan musal naam mu tànkam ci aw xel wala mu dugg fu am sécurité ñaari yëpp mënta musal kenn ci dee yàlla ko bind bëgg mu bëri yàlla lu mu bëgg mu bëri da koy wutal sabab lu sababam bëri mu bëri kenn mënu ci dara gisoo yàlla bi mu bëggee dugub bëri dafa def kartanam ba jiwu bi ñuy jiyee dugub ji bëri bu namee gerte bëri dafay baaxal jiwu wa gerte bëri bu bëggee mboq ma bëri dafay baaxal mboq ma taw boole kook gàncax ga mu baax yàlla tamit lu mu bëgg mu bëri rek dafa koy bëri dafay bëri sabab ya muy bëri kon nag yàlla moomu bi mu bëggee xalal bëri dafa bëri sabab yuñ mën a wutee xalal moo tax nga mën a taxaw ne diw de milliardaire la fu mu ko jëlee ñu ne commerçant la ñu ne diw de milliardaire la fu mu ko jëlee ñu ne da koo donn diw de milliardaire la fu mu ko jëlee ala kulli haal ñu ne moom de baykat la ñu ne diw de milliardaire la lu fu mu ko jëlee ñu ne entreprise la yore dafa yore ay entreprise ñu ne diw de milliardaire la ñu ne fu mu ko jëlee yàlla bu ñu wax ne ci politique bi la ko jëlee de boobu de moom baaxul de su ko defee kon nag yàlla bëgg milliard bëri moo tax mu wutal sabab yi bëri milliard naka noonu tamit yàlla bi mu bëggee ñàkk bëri dafa bëri sabab yi bëri ñàkk léegi-léeg nga dégg ñu ne diw de ñàkk na lu tax ñu ne alal ja lakk diw de xamatul dara lu tax dañ koo sàcc diw de alalam ja yëpp ñàkk na ko lu tax ñu ne fa feebaroon fajoo ko ñu ne diw de xalaa ko leer xalal ji ma amoon yëpp ñàkk na ko ñu ne dañ koo nax mbaa dañ koo trian kon yàlla bëgg ñàkk bëri moo tax mu wutal sabab yuy bëril ñàkk bi mu bëggee xam-xam bëri moo taxal mu wutal sabab yuy bëril xam bi mu bëggee tamit dee bëri dafa koo bëril sabab yuy bëril dee moo waral léeg-léeg ñu ne diw dee na dee moom teel na di kay lu ko rey ñu ne dafa feebar ci nan ñu ne bobbaay métti feebar lu bëri la da dañu bobbaay métti ñu ne biir ba la ñu ne tànk ya la ñu ne bët ya la ñu ne nopp ya la ñii la yooyu yëpp nit mën na caa jaaree ci feebar yoo xam ne dañuy doxee dee ñu ne diw dee na xanaa moom feebar ñu jaana ko mat ñu ne diw dee na ñu ne lu ko rey ñu ne dañ koo njabar wala ñu ne dañ koo kort wala ñu ne diw dee na lu ko jot tabaarakallaahu ñu ne dafa accidenté oto dem moo dal ci kawam wala tabax ba daanu ci kawam yàlla bëgg dee bëri rek moo waral mu wutal ko sabab yu bëri moo tax shaa'ir ba ne kataballaahu al-mawta ala kulli kaa'inin hayyin wa lil mawti asbaabun shatta kulluna ya'rifuha man lam yamut bi sayfi maata bi ghayrihi tanawwa'atil asbaabu wal mawtu waahidu mu ne yàlla dogal dee ci lépp luy dund rek dee bëri ay sabab yu fasantikoo yu bëri ñun xam nañ ko ñun ñëpp ko xam ku deewut ci jaasi da nga dee ci lu dul jaasi façon yi dee bëri waaye dee moom bëri benn rek la façon yaa bëri dee waaye moom benn rek la li moom nag lépp ko ragal dee ñëpp ko ragal ragal giñ ko ragal a tax tur ya bëri
da nga dégg ñu ne ana diw ñu ne moom di riir na yàlla xam kañ lay feeñati ñu dem ba ci kanam ñu ne ana diw ñu ne sànku na ñu ne ana diw ñu ne wàcc na liggéey ñu ne ana diw ñu ne noppalu na ñu ne ana diw ñu ne moom de fàddu na ñu ne ana diw ñu ne moom de dee na yëpp dee na lañ bëgg a wax rek waaye baatab dee a ñàng ba kenn ñu mut caa yegg nga koy liyaaralee sànku naag fàddu naag noppalu naag riir na ak yu kenn xamut waaye fekk na yooyu yëpp mi ngi daanoo ci baatab dee rek lépp ko ragal moo tax ñëpp wutal ko ay mbubb yuñ koy solal ba lañ caa yegg bañ a yegg ca moom kon nag dee a ngoog kenn mënu cee mucc ñu ci bëri nag dañuy yaakaaree dee ci feebar kay dee mën naa amee ci feebar mais mën naa amee ci wér léeg-léeg nit ki feebar day yëkkatee ko tël di xoolal ka ñuy samp ay prévision fekk ka ko koy sampal di médecin ba ak ka yore malade ba ñoom ñaar a koy njëkk a dee ñoom ñaar ñëpp dee nañ bàyyi fi malade bi loolu lépp ko ne gis na ko kon nag dee ak feebar joteewuñ dara foogee nañ ko fa rek léegi-léegi nit dee sax fekk dara jotu ko kon nag yéen ñi feebar rafet leen njortu te xam ne dee ak feebar joteewuñ dara nit wér na peleg dara jotu ko mu dee nit tamit feebar na jaaree ca dee yàlla moo ko doxalee noonu lu ko waral ñëpp ko doon xëccoo yàlla far séddale ko ñëpp rek dee ba mu wàccee bees xukamaa yi ne nañ ñu ko taxoon a jóg mooy xale yoo xam ne dañoo ndaw xamaguñ luy bànneex ab dudd ñoo daan dee ba dee ñëwee fekk leen ñiy fo ñu ne leen lii de dee la dañoo bëgg ngeen dem noppalu ji ñu ne ñun sonnaguñ nañu teggi te dem ca paaya xale yi ñoom lu bon ñu jox ko paay yi ñu dem ca paaya ne ñu ne mag lañ sonn nañ waaye bëgg ñoo noppalu bëgg nañ koy des ba ca kanam de yóbbu leen ko ci ñu feebar ña ñu ëtti ko ci ñu feebar ñi ñu feebar ji ne ñun dañoo bëgg a wér delluwaat sa njaboot ga bëgg ñoo dee léegi de yóbbu leen ko ñu wér ñi nga xam ne coono bii ñu daj ci feebar ñoom mosuñu ko waaye buñ bëggee boole ñaari coono yi coono feebar ak coono dee day métti yàlla ne comme yéen ñëpp a ngi koy géngante nañ leen ko far séddale looloo waral dee léeg-léeg mu jàpp ci ndaw yi léeg-léeg mu jàpp ci mag ñi léeg-léeg mu jàpp ci ñu feebar ñi léeg-léeg mu jàpp ci ñu wér ñi ci ji jamono nag ndaw yi la gën a yàq moo ci gën a bëri téeméeri nit ñoo dee téeméeri nit ñoo dégg ñu ne dee nañ boo jëlee juróom-ñaar fukk ya ba juróom-ñett fukk yëpp ay ndaw lañ 40 ans jëm suuf rek 50 ans jëm suuf moo ci gën a bëri ci ji jamono kon nag képp koo xam ne da nga feebar te yow ci sa bopp yaa ngi yaakaaree dee ci feebar feebar boo xam ne yaa ngi ragal ne doo ci mën a jutati na nga gën a rafetal sa jikko yi mooy mbooleem xeet yu bon yi newoon ci sa xol jéem koo raxas ko ba mu set wecc ci soor rëy bëgg daraja bëgg àdduna bëgg xalal yooya nañ ci raxas sa xol bi ba mu set wecc bala ngaa dee li ñuy tuddee mujj gu ñaaw ak li ko nit ñiy firee du benn mujj gu ñaaw du deeyin wu ñaaw ak mujj gu ñaaw duñ benn nit ki mën naa deeyin wu rafet fekk dafa xam mujj gu ñaaw nit ki mën naa deeyin wu ñaaw fekk xam na mujj gu rafet waaye ñun ki ñuy jàpp ne moo xam mujj gu ñaaw mooy ku dee gu ñaaw bàyyee ko ca R+20 wala 5 wala 10 daanoo ca booba tot wala ngay jéggi tali camion wala oto ramassé la dañuy forcer yaram wi sa suux yi wala ku lab ci am ndox wala ku safara lakk wala ku gaz sofe ci kawam wala ku kër wala néeg mabbu ci kawam wala koo xam ne dafa def accidenté mujj ñu koy génnee ca biir oto ba di ko génnee pari cër loola deexin wu ñaaw la waaye dugut mujj gu ñaaw dee boobu ma wax la li muy ñaaw lu ko gën a ñaaw saxaaba yi dee nañ ko
am na ci saaba yoo xam ne seen cër yi lañ doon dagg par cër ku mel ni Jaafar dagg nañ loxoom nday jooram dagg loxoom càmmooyam dagg ay tànkam lépp te mu jaaree ca par cër ba door a génn àdduna xoolal Hamsatu dañ koo rey yemuñu ci ku bon wax siiw dagg ko maanaam butti ko jàkkaarloo ak xol ba di dagg ay cëram loola xam ngeen ne lu ñaaw la waaye deeyin wu ñaaw la waaye du mujj gu ñaaw mujj gu ñaaw mooy di dee fekk sa xol bi lu dul yàlla ci aju loolu mooy mujj gu ñaaw yàlla na ci yàlla musal ba ngay dee sa xol baa ngi aju ci xalal sa xol baa ngi aju ci mbooloo sa xol baa ngi aju ci daraja sa xol baa ngi aju ci bëgge sa xol baa ngi aju ci soxor sa xol baa ngi aju ci nay nit ki daal bu ñuy nocc ci rooxoom fekk xol baa ngi aju ci lu dugul yàlla rek kooka xam na mujj gu ñaaw waaye noo mën a dee lu dee ga ñaaw comme bi ngay dee sa xol bi lépp nga aju ci yàlla ku la gën a rafet mujj gu ñaaw ku la gën a ko am mujj gu rafet amul ci kaw suuf yàlla nañu yàlla mooy mujj gu rafet loolu la ñuy tuddee mujj gu rafet kon nag li ëpp ci xolof yi xàmmeewuñ deeyin wu ñaaw ak mujj gu ñaaw xàmmeewuñ deeyin wu rafet ak mujj gu ñaaw ak mujj gu rafet yooyu yëpp boo ko xàmmeewut mën ngaa jaawale lu bokkut luñ benn deeyin dana ñaaw fekk mujj rafet deeyin dana rafet fekk mujj ñaaw mbir mi newut foofa kon nag fi ñu yaakaaree dee te mooy feebar xam na ci yenn feebar yoo xam ne bu la dalee du too xamante sa bopp yaakaar da nga mel ni góor ak siise ga jaan ja mattoon matt ko ci bopp bi mu jékki-jékki rek jëndi sànga ya laxasoo ko romb soxna yaag doom yaag mbokk ya yuuxu foo jëm mu ne ca armeel ya de fa ngeen may suulee ngeen may fekkee de kenn du ma yóbbu ci armeel lan la mbaa jàmm la mu ne ku jaan matt la ñuy njëkkal lijjanti ndax dana wàccam du wàcc mooy ndax mbaa yéegut ba ca bopp ba bu yéegee ca bopp ña xam ne day dee man nag jaan ji far matt ma ci bopp kenn dutul laaj ceeti yéeg naa yéegul xam ngeen ne damay dee kon nag fekk leen ma ca armeel ya kon tamit léeg-léeg ñi ki dana feebar boo xam ne ñaareel dafay foog ne bakkanam da cay des kon su boobaa na raxas xolam xeeti jàngoro yooyu ma tuddal la yëpp na ko soy bu mu waxati ci làmmiñam wii li des ki du dandu dul xiiw nay jàng istighfar nay jàng salaatu ala nabi bu man nay tudd laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp na ci sax rek bu mu jëfati ci cëram yi lim dese ci jëf lu dul xiiw waaye bu mu jëfati lu cëram lu dul xiiw nay rafetal gën a yokku rafetal bu fekkee borom soxna la woon mu rafetal jëmee ca moom xoo ko ba mu ñëw ne ko ñaar bu ñu àndee di dencante xaq mënta ñàkk lu sew la baal ma samay xaq su fekkee jigéen la woon na dem ci jëkkëram baa bu jëkkëram ñëwee seet ci ku mu ne ko baal ma xaq nijaay baxalu àq ay doomam baxalu àq ay dëkkandooram baxalu àq ay mbokkam baxalu àq ay waajuram bu dee waajur mu ba baxalu àq ay doomam yile yëpp moom lañ bëgg nga waajee su ko defee tamit mbooleem ñi nga xamee loon xaq na nga leen ko jéem a delloo koo xamee loon xaq kaddu xoolu ko wala nga seetlu ko wala nga yónnee fa dem fa ne ko dem leen ne ko na ma baal xaq de ci la ma li doxoon sama digganteeg moom bu dee ay kaddu yu kadduwut jërul mu ko koy leeralal bu mu fa nekk naan ko dama laa jëwoon dama laa xasoon dama laa rabaaje woon xeetu yonent bi yàllaa ko mooñaaleeg sutura dafa wuute yeneen xeet ya jiitu woon koo mos a xameel xaq bala laa mën a sañ a jéggal da nga koy wax ni nga ko tooñee woon ñun nag tooñ ngoo tooñ nit muy wàllu kàddu yooyu nga xam ne du xalal boo ko fasee ci sa xol rek baalu ko ak bu la ko baaxalee rek mu duggaale ca waaye bu doon ñu jiituñu nag da nga koy wax ne ko baal ma ak dama laa jëw wala dama laa naral wala dama laa yàqoon sa der beeg nangam ak nangam ak nangam mais ñun xeet yi sutura la su fekkee xaq ja alal la bu mu fa nekkaa ko baal ma ak na ko jéem a delloo sama digganteeg yow ñaari junne doxoon na ci mi ngi te nga baal ma ak ni mu tardé ñaari million doxoon na ci mi ngi ñaar fukki million doxoon na ci wóorutoon wala magasin wala terrain wala suuf kon nag maa ngi la koy jéem a delloo te suñu diggante rafetoo baal ma ak mu jeex su ko defee nag mu sàkku ak baal ak njéggal gannaaw bi mu gàccaloo xaq yi ci diggante moom ak moromam yi
ci wàllu pas-pas ci wàllu wax ci wàllu alal mu delloo nag di kan nag kenn laa di fekk problème te ki ma di fekk problème ku baax la mu tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim maa ngi sàkku ci moom jéggal yow yàlla nga ma jéggal sa yërmande gi moo ëpp sama mbon gi sa mbaax bi moo ëpp sama caay-caay gi sa maanaam sa yërmande gi moo jiitu sa mer mi kon yow yàlla boo ma toppee sama bon gi boo ma toppee sama manki gi yàlla nga ma xool sa bëtab yërmande bu yaatu bi nga xam ne koo ko xool léppam baax yii nga tuub ko mu wér ci sa digganteeg sa borom ànd ak jéggalu ko nga góorgóorlu di saraxe ci sa xalal ji nga fa defee bul jël lépp di ko saraxe di bàyyi sa doom yi ñu nekk ay fuqaraaw ki masaakin jël ca dara boo feebaree ba hóolutoo sa bopp sa alal nu mu mën a toll ñetteelu xaaj ba yaa ko moom boo dee 3 millions nga fi amoon yaa moom 1 million ba sariya may na la ko lum ca jublu nga jaŋee ko sa jëf yu damm yi man koo yokkee sa yiw wi su boobaa nag comme 3 millions nga am si sa alal lépp jëlal 1 million ba nga seet ñu néew doole nga dimbalee leen ko ñu xaajoo sarax bu la neexee lii nga yóbbu ko ci jumaa yu ñuy tabax pareegu jëlal lii nga yóbbu ci daara alquran du ñuy jàngee jëlal lii nga togg ay ñam jox ko ay nit ñi lekk jëlal lii nga seet borom kër yoo xamul dépense nga jox leen ko te loola nun la gën a jege ci say mbokk mu gën a baax dañ lay bindal ñaari yoolab joxe gi nga joxe dimbal ga ak yoolab ki nga ko jox muy sa mbokk kon dimbal loolu ma wax la yëpp bu jëmee ci sa mbokk gën a baaxati ñaari yool nga cay am boo gannaaw si comme yaa ngi dem xamoo nooy demee xoolutoo sa bopp dénkaane ba ngay mën a wax nit ñu bëri nanguwuñ testament dañoo foo ne testament ku ko def déedéet nit di leen di ki def na testament bind lim bëgg ñu doxal gannaawum dundaat fi ñeent fukki at li def na ko dund fi fanweeri at ak nangam kon nag def testament taxut a dee ñàkk koo def terewut a dee kon nag dee leen def testament yi dee nit day leeral gannaawam waaye bàyyi sa gannaaw ñu ne lu mu wax ñu ne waxul dara moom kay dara su ko defee bàyyi fi lëj goo xam ne kenn mënu koo lijjanti yoreel carnet bu leer sa doom yi xam ko ku la xameel nga bind koo xameel nga bind ko koo jëflantee nga bind ku la jëflantee nga bind defal testament nga bind wane na su ma dee bëgg naa nañ ma denc place sàngam diw bëgg naa su ma njëkkee génn àdduna na ma jullee bëgg naa diw ak diw nañ ma sang bëgg naa sama njaboot yi nañ leen orienté ci jàngam alquran ñii nañ dem defi nangam ak nangam yooyu yëpp testament da nga ko war a def la nga mën a wax ko la nga mënta wax maanaam nga bindul ko nga dénk sa njaboot bi ne leen maa ngi leen dénk ragal yàlla maay seen papa maa ngi dem wóolutuma sama bopp yéen soxna yi na ngeen defee seen tënj ci kër gi yéen sama doom yu góor na ngeen leen toppatoo su paree nag ku ci bëgg a xewee ku mën ngaa dem waaye na ngeen teel a miraas sama alal ji kenn ku ne lii xam na ko jël maa ngi leen di dénk yàlla na ngeen bàyyi lépp luy lu bon na ngeen ko bay te na ngeen bëggante na ngeen soppante na ngeen àndoo nekk benn moo leen di may doole ni arab bi yu ba defoon bam ni bay bëgg àdduna bay bëgg a génn àdduna dénk doom ya dafa leen a pësin dafa leen a woo li ko doole ci taaw ba ci caat ñëpp nekk ay ponkal mu ne dem leen ngeen taxanal ma kenn ku ne benn matt bu kenn paase benn matt ñu taxan andi mu ne kenn ku nekk na damm bosam ñu damm mu ne dem leen ngeen taxanewaat ñu taxanewaat andi mu ne ki boole leen seen matt yi ñi boole ko mu ne taaw bi takkal ñu takk ba mu dëgër mu ne damal mu nekk ca di las la si ba bëgg a dee mënu ca dara ki tegu ci yow damal mënu ca dara ba ca caat ma mu ne mu ngoog àdduna ngoog maa ngi dem su ngeen teqalikoo danañ leen dammate ni ngeen demee matt yi su ngeen àndee nekk benn bolok ku leen di mënal dara ci kaw suuf nekkut fi kon nag lii yëpp nga koy dénk sa doom ka war a jiitu nga jiital ko la war a def yëpp nga def ko bala ngaa génn àdduna loolu lépp dafa am solo mag ñi dañ daan dénkaane de xoolal maam laa jëb laa ngi fi defee testament am bi ak fi mu génnee àdduna fukki at ba ca fukki at li benn bala ci la jël xoo maam xalifa ne ko li may dénkaane ñeent la nag ma denc sama zaawiya bii su ma génnee àdduna ñaareel bi nag ma jullee bu ma jox kenn mu may jullee ñetteel bi nang ci jàng ñaan ak Abi Hurayra ga yaag sarak yi na ngeen ma wàccee kaamil def naa la ngay sama xalifa def naa la ngay xalifa ab Seexu Tijaan bind ko yónnee ko Sukayru ju ne ko
d'accord nañ ci ak yow xemuñ ci sax def ko muy sa xalifa waaye man mii di sukkeeru gi sax maam xalifa mii mooy sama xalifa te mooy xalifa Cheikh na Ahmada Tidiane fi ko maam Alaaji bindee ak fi mu génnee àdduna fukki at la bay dugg ci fukki at nag benn muy door a wuy ji boromam moo tax ñeenti dénkaaneem ya ba juróom yëpp matal na ko kon dee leen def testament dee leen leeral rawatina yéen commerçant yi ñu ci bëree bëri xal li jàmbur rek la ñu liggéeyee lépp ci banque yi def ay pere bu pere ba pare rek nga defaat perewaat xaw ma kañ ngay pare nag su ko defee nag ci loolu ngay nekkoon leeral la lal magasin yi nga moom leeral la lal surga ya fay liggéeyee leeral la lal fi nga jëlee xaalis bi leeral la lal yéen borom entreprise yi dee leen leeral yéen ministère yi dee leen leeral yéen ñi nga xam ne yéen ay kilifa yi yàlla jiital leen leeral leen dee dafay bette fuñ ko foogeewu dong lay ñëw alquran nee na du leen ñëwal lu dul ci betteel waaye def naa li ma doon def pare naa dee lay xaar kenn mësu koo dégg moom kay ci betteel rek kuñ tàggee rek nga téye sa gémma loolu nu mën a amee kese ngay dégg kon nag nañuy leeral su ko defee nga dénk njaboot gi nañ bennoo bañ a bennoo su ko defee nga dénk leen saxalal ji ngay liggéeyee nga leeralal leen ko boo ta nga fexe bañ miin ko waaye léegi li gën a bëri borom kër a fii nekk góorgóorlu lool ñëpp dégg ko ci mbaax dégg ko ci nangoo liggéey ak mën a liggéey su génnee àdduna rek xalal jël lépp ak liggéey ba naxasaay yàqu lu koy waral mooy yore sa alal ji di ca liggéey fexe mu miin la waaye ba mu la miinee miinul sa njaboot ji alal nag bu la ci kenn nax moom juri kër yi ñooy am juri kër bu la miinee rek daw ñëw riisu la nga raay ko mu tudd sa kanam du ne nemm alal ci min noonu la mel bu tegee ci loxol ku koo xam ne miin na xalal ji miin ko rek xalal jóge day gën a yokk day gën a sekki dafay gën a yàgg gën a xam mucc waaye bu dee xasee xam xalal ji ñëw tegu ci sa loxo yi ay millions yow miinoo ko mun miinul la xalal ji dafa lay wan gannaaw dem kenn mënu ci dara kon nag patron yi kilifa yi dee leen miinal seen xalal yi seen njaboot balaa dee xam ndax su boobaa fu ngeen mën a xem rek ñoom ñu mën faa continuer waaye boo jëlee xalal ji miinal ko sa bopp yaay tëj yaay yore say magasin yaay yore compte ya sa doom ya xamuñ ca dara ba nga deexee lañ fay door a xam dara su boobaa bu xalal ji tegoo gi seen loxo rek yàqu loolu moom yaakaar naa ni neex naa jàngale fii ci Sénégal ci milliardaires yi fi dee yu bëri seen xalal yi foofu rek la mujj lu ko waral xalal yaa miinu doom ya njaboot ga ba mu tasaaroo rek mu tasaaroo kon nag li ci tegu mooy gannaaw dénkaane nga nag nang leen dénk tamit ne damay dee waaye yéen da ngeen di dee la yàlla waxoon yonent bi laa leen wax innaka mayitun wa innahum mayituna kon kenn mënu ci dara su ma génnee àdduna nag bëgguma sama dëj ba ngeen fiy nekk di rey ay nag ak dig puukareewu bëgguma ko fa bëgguma ngeen ma fiy defal ay sarax yu rëy nit ñay dajee loo bañ dénkaane ko bu ma dee ngeen di yooxu di pes seeni lex yi xotti seen yëre yi ak di wax yu ñaaw di géjjatu di xotti ay rido toji ay kaas te loola lépp ak manqué la te dañ koy soxlaat na ngeen ànd ak dal deekat sama wàll laa jël waaye seen wàll gi ñëw na ngeen ca bàyyi xel su ko defee nag nga dénk nga sa gannaaw ba mu jeex su ko defee nga ne ni ma bëgg nag ñeen doxalee ma te loolu la mag ñi bëggoon la ma gënoon a bëgg ci lekk daal xam ngeen ne plat nangam lu ma bëggoon la am na ñoo xam ne seen plat mooy ñaari cin mënoo ca dara am na ci ñoo xam ne ceeb lañ bëgg am na ci ñoo xam ne yàpp rek lañ bëgg am na ci ñoo xam ne soow rek lañ bëgg nga ne leen nag mbooleem xeetu lekk yi nangam laa ci gënoon a bëgg xam ngeen ca dara su ma génnee àdduna bañ suul ma ñetti fan na ngeen ma koy saraxal man ngeen ma koy saraxal waxtu lekk wu ne rek ngeen seetlu suur kenn nit ngeen jox ko su boobaa ñoom bu leen neexee mën nañoo dem ci restaurant ba rek fay lu man ñetti fan ku ñëw rek di ñu ne day kii nga yëkkati ko jox ko kenn lu fay loo xam ne mën naa suul kenn nit bu la neexee mën nga koo def heure bi jant bi balaa jant bee sox nga seet lu suul kenn nit jox ko balaa jant bee fenk bi nga def ko noona ba man ñetti fan yaa loolu tamit baax na lool dana dimbale ku génn àdduna ci biiru bàmmeelam mag ñi dañ ko daan def Maam Alaaji Abdoulaye ñi dañ ko daan santaane su ko defee kon mu rafet njortu ci ki muy dajeeg ne li may bon tey ma dajeeg ku baax ki li may mën a tooñ tey ma dajeeg ku mën a jéggale ki su ko defee rafet njort ca loola
gannaaw dénkaane yi nag lii bind na ko lii wax nag ko nañ seet ñu tedd ñu sell ca mbokk ya ñu ko tiim jege ko di wax laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi waaye buñ ko wax waxal de comme abduli la kenn du ko wax waxal waaye ñoom dañuy wax loola rek bëgg moom tamit mu wax ko bu ko waxee baat boobu bu mujjee ci làmmiñam rek bu dee dem aljana su ko defee nag su fekkee ab yéeféer la nag mu dem bay bëgg a dee sañ ngaa ñëw nga ne ko waxal laa ilaha illallah moom la yonent bi defoon benn xale bi yahuud moo ko daan indil ndox mu muy jàppee lu ci bëri ci ay bëgg-bëgg moo ko daan defal waaye ab yahuud la yonent ku yaatu dënn la ba mu demee ba feebar yonent bi dem di ko seeti ba mu ñëwee fekk ko muy bëgg a dee mu ne ko waxal laa ilaha illallah waxal la ko yonent bi wax bu xool baayam xool yonent bi waxaat ko ne ko waxal bu xool baayam xool yonent bi baayam ne ko toppal aba qasim mooy toppal yonent bi ci la xale ba door a wax ne laa ilaha illallah moom bëgg naa bam ne ashadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi yonent bi génn daal di wax ne alhamdulillahi alladi axrajahu biya min an naar maa ngi sant yàlla mi nga xam ne génne na xale bi ci safara ci sama sabab ndax tey bu waxtoon baat bi ba dee rek kenn mënu ko tere dem safara kon nag bu dee ab xéeféer la nga koy seeti fekk muy bëgg a dee wax ko ne ko waxal waaye fekkee ab jullit la yow waxal rek waaye bu ko wax waxal ndax mën nga koo wax waxal mu tombeek saytaane mi ngi koy xoy ci ay biron yi ndox wala ay kaas di ko yëngal naan ko weddil yàlla ma jox la nga naan ndax boobaa benn noy guy dëppwaay xamatul retour noy guy dem rek la am boo ko joxoon ndaali sax mën na koo naan dafay soxla ndox di mar su ko defee bu ko waxee déeréet fekk nga foo ne yow la wax déeréet sa njortu ñaaw ci moom te loolu baaxul moo tax yow waxal te bu ko wax waxal moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne laqinu mawtaakum sallallahu alayhi wa sallam mu ne saleen seeni néew yi laa ilaha illa allahu kon nag talqiin googu muy sagi lu am solo la nañ koy bàyyi xel bu baax a baax di ko wax ibnu abbas moo génnee hadis bi yonent bi ne laqinu mawtaakum shahadata an laa ilaha illa allahu fa man qaalaha inda mawtihi wajabat lahu aljanna mu ne képp kuñ sa baatu seede bi muy laa ilaha illallah wala kenn saxul la ko waaye yaa ko wax mu mujj ci sa baat bi le boo dee rek dem aljana ba mu ko waxee nag am sahaaba yi wax yonent bi ne ko ay sahaaba ne ko fa man qaalaha fi sihati yi nag ku ko wax fekk da ngaa wér feebaruloo defuloo dara nga ne laa ilaha illallah yonent bi ne ko tilka kay aw jëm loolu kay moo gën a warati fa ba kay la gën a baaxeeti ba ngay wér di ko wax kay mooy gën a baax te ñaareel ku wér di ko wax taamu ko rek buy dee mën koo wax waaye ba ngay wér comme doo tudd baatam laa ilaha illallah boo dee tamit boo demee bay feebar tamit doo ko mën a waxati dafa lay tële de yonent bi keroog la wax ne wallazi nafsi bi yadihi law jia bis samawati wal ard wa man fihinna wa ma baynahunna wa ma tahtahunna fa wada'na fi kifatil misan wa wudi'at shahadatu an la ilaha illallah fi kifatil ukhra la rajahat bihinna yonent bi ne maa ngi gën ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom kartanam juróom-ñaari asamaan yëpp ak juróom-ñaari suuf yi ña nekk ci seen biir la fa ne ak la nekk ci ronam buñ ko tegoon ci benn baskil jël baatab laa ilaha illallah teg ko ci benn baskil laa ilaha illallah daan ko kon baatab laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi am na doole lool ku amati ab néew yaakaaruloo ak dundam da nga dend ak moom di wax baatab laa ilaha illallah bu ko xelam dajee mu wax ko mu dee demal jana waaye nag bul ko wax waxal bu fekkee ab xéeféer la nag da koy seeti fekk mu feebar wax ko ne ko waxal laa ilaha illallah bu feebaree nag nga di ko seeti bul fa yàgg waaye nit ki feebar sonn bay bëgg a dee nga nekk fa di wax lu ñor ak lu ñorul rek loolu baaxut seeti ko rek te bañ faa yàgg lu mu yàgg di ñaanal ko lu mu yàgg di na nga sàkku ci moom mu ñaanal la ndax ku feebar lu mu ñaan di ab jullit yàlla daf koy nangu maa ngi lay ñaan tamit boo ñibbee téyel sa làmmiñ bi bul fi nekk naan damaa xendu tey xàll hôpital Fann laa demoon ak hôpital Dantec laa demoon di wa feebaroon moom laay seeti waaye moom de ni ma ko fekkee sonn na de su ko defee nga wax loola am noonam dégg ko ne loolu mënu koo ñàkk dal kooku dafa soxoroon dafa def nangam loola baaxut dafay mabbu sa xiw wii nga defe woon ba mabbaale sa xiw ya jiitu woon ndax baat kàddu rek mën naa yóbbu nit safara yàlla ne wa lu'inu bi ma qaalu
kon baat ci li nga wax rek yàlla rëbb na ci nit kon yooyu dafa jar a daw benn baat nit dana koo foog lu xoyof la fekk mën na koo nuural ñeent fukki noor wala ñeent fukki loolu ci safara loolu la yonent wax sallallahu alayhi wasallam kon nag seeti ko tax boo ñëwee téyel sa làmmiñ wi le nit dana feebar nga dem di ko seeti ñëw di nettali fekk yaa koy njëkk a dee waaye léeg-léeg nit ne na ñaaw làmmiñ bari man kay sama portable bii saa yu sonné dama fa ne moom lañ may tàgge man naa am yow la ñu njëkk a tàgge de bay leen wax jooju baaxut rafetut yellut sellut maandu leen tey rafetal kàddu yi lu xam solo la kàddu gu baax yonent bi alquran dafa mel ni garab gu tey de waaye mooy mën naa créer environnement bu neex ci am pénc waaye kàddu gu ñaaw moo garab gu xamul carayam de foofu benn environnement mënu faa nekk tàngoor rek a fay ne kenn du ca kerlu kon nag kàddu gu baax dafa am solo nañ koy bàyyi xel bu baax a baax kàddu moo lay boole ci diina jile waaye kàddu moo la ciy génnee kàddu mooy xëy yëkkati sa maqaama fu kawe kàddu mooy xëy tamit wàccee la tabaarakallaahu ba nga gën a suufe asfala saafilina kon nag kooku tamit bi bëgg a dee gannaaw bi mu dénkaanee nga seeti ko nga jàllal bi ko tamit def na testament yaa ngi koy sa baatu seede bi jamono jooje muy dem toll ci xar-xarle bëgg nañu jubale ko penku su ngeen mënee orienté aji feebar ji mu tëddee wàllu nday jooram ngeen jël njageenaay teg ko ca bopp ba bu xaw a yëkkatiku jublu xibla lu baax a baax la yonent bi mu ñëwee madinatul munawwara dafa laaj ko ñu tuddee albara baram nu maaruur mu ne ko génn na àdduna dénkaane na ñetteelu xaaju alalam ba mu ne tamit dénkaane woon na ne nañ ko jubale penku bu demee bay bëgg a dee yonent bi ne asabal fitrata kooku dem moo jëfee sunna pire ñetteelu xaaju alal bi comme ko dénk ñu ne ko yow la ko dénk ne yow la ko may yonent bi ne man delloowaat naa ko doomam yi nañ ko jël kenn du yonent bi duhul kilifa boo xam ne loo ko jox mu jël de ku fi bëgg a yàgg doo jël luñ la jox nga jël de waaye ay xeyow nga ko de def nga lu ëpp loola yaa ko moom boo jël ko nañ jël ko rek nga lekk ko loolu baaxut am na ci yenn yoo xam ne ku la ko jox delloo ko yonent bi ne qad raddatu sulasa maali ala waladihi bu ko defee nag demal boppam moom yonent moo dem boppam jullee ko ba mu koy jullee ba pare mu ne allahumma ighfir lahu warhamhu wa adkhilhu jannataka xam nga kii xam na saas ne yow yàlla nga ko jégal yàlla nga ko yërëm yàlla nga ko tàbbal sa aljana ji yonentam la mu ñaanal ko lii ma nga aljana kooku imam Bayhaqi mu génne hadis bi ak Hakim hadis la boo xam ne bu wér a wér la bu bokk ci hadisu Abi Qatada daya Abi Qatada te mu génne hadis bi Bayhaqi solo ko kon bu demee bay bëgg a dee rek na ngeen ko jubalee penku tëddali ko wàllu ndeyjooram mooy loxom ndeyjoor bi moom lay njegenaayoo su ko defee léegi jël bopp ba teg ko ca njegenaay la xar-xaramam ba jàkkaarloo ak penku bu fekkee mënu ko na tëddee càmmooy waaye nu mën a doon tamit bopp ba moom na jubale ak penku su ko mënut xalaa kulli xaal nañ ko tëddee mu jaaxaan waaye bu fekkee ma ngay jaaxaan tamit moom na bopp ba jubale tabaarakallaahu ak maanaam ak penku waaye su boobaa bopp ba ngeen di jël teg ko ca ak njegenaay mu xaw a yëkkatiku jublu penku kon daal nu mën a tëddee lay tëddee rek waaye na ngeen fexe bopp ba daal jublu penku su ko defee kon loolu nañ ko ci bàyyi xel lii mooy waajaay wi wu mujj wi jublu na penku nag tudd ngeen baatu seede bi ma ngi koy wax tabaarakallaahu nekk na ca ba yàlla nocci na rooxu ga waaye njëkk muy nocci rooxu gi bëgg nañ ñeen am lu ngeen ko jàngal ndax bu ñu nocci rooxu ga mu xoyaf su xamee ku man yaasin na ko jàng ca bopp ba ndax yaasin dafa hëmb mbooleem tawxiid muy wéetal yàlla làmboo na ko mooma sax taxaw na taxawaayu baatab ashadu an laa ilaha illallah ci wàllu pas-pas kon naam ñu nekk ca bopp ba jàngal ko yaasin boo su boobaa mën naa xoyofal deega yonentu daana wax ne iqra'u surata yaasin ala mawtaakum de leen jàngal seeni néew yile suratu yaasin yonentu nee na yaasin qalbul qur'an la yaqra'uha rajulun yuridu llaha taala wa daar al axira illa gufira lahu waqruha ala mawtaakum yonentu bi nee na yaasin mooy xolab alquran xamul kenn ku koy jàng di ko jublu yàlla jëmmi yàlla ja ak jublu ca àllaaxira lu dul ba yàlla jégal na ko ay bakkaaram waaye da leen jàngal yaasin seeni
way néew yi di bëgg a dee te leen ko jàngal yaasin waaye yaasin ji tamit mën nañ koo jàngal ku dee ba pare kon ñaari déggin yëpp am na ci ndax baatab mawtu ñaareel arab bu ko waxee rek ku dee ba pare la koy gën di wax kon nag ku dee ba pare mën nañ koo jàngal yaasin moo tax suñ mag ñi bu ñuy suul néew ñu ne ku jëkku mokkal yaasin demal nga jàng ko ca bopp ba ki man sooratul mulk na dem jàng ko ca tànk ya yooyu yëpp baax na lool dara nekkut ci imaam ahmad daganal nañu jàngalam néew alquran imaam saafi yu ne na dagan na dara nekkut ci kon loolu ma wax la muy hadis boobu Daylami moo ko génnee ci téere bi tuddee Musnadu Firdaws Abi Darda moom maanaam Daylami moo ko solo Abi Darda génne ko ci yonantu bi Abu Zarin al-Ghafari yi yonantu bi ne ma min mayitin tuqra'u indahu yasin illa hawwana allahu alayhi mu ne xamul benn néew buy bëgg a dee ñi jàngal ko yaasin mu dul ba jàng yaasin nga dana xoyofal jàppandal dee xam nga kon nag ñi nekk ci hôpitaux yi ñu yaakaar ci ñoom ak dee wala koo xam ne ku ko gis xam ne kii mi ngi ci waajaay wi bëgg a dem jubale leen ko penku tabaarakallaahu tëddale ko nday joon mënul càmmooy mënul jaaxaanaay waaye na booba féetoo càmm kii penku su ko defee ngeen di tudd baatu seede bi laa ilaaha illallaah ku mokkal yaasin ca doom ya wala ca njaboot ga na ko jàng ca bopp ba dana waral sukkuraat sa xoyof lool léegi nag bu demee ba toll foofu tamit jigéen gu yore reegal wala mu yore gësin bu mu ko jege ndax ñooña dañuy bëgg dañuy daw malaakam yërmande dafa leen daw te dañuy bañ moom mi malaakam yërmande jege ko su ko defee nag kon jigéen gu yore reegal daal na ko sori su ko defee tamit nag jigéen gu yore gësin tamit na ko sori warta bokk ca ñay toppatoo mbiram kii nga xam ne mi ngi bëgg a génn àdduna su ko defee tamit nañ koy xenamloo ci yiw di jàng aaya ju mel ni alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla taxaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuaduna nahnu awliyaakum fi lxayaati dunya wa fi l axirati wa lakum fiha ma tashtahi anfusakum wa lakum fiha ma taddauna nusulan min gafurin rahim aaya la jooj man ke suratu Fusilat ca tabaarakallaahu fanweeri le aaya ja ba ca fanweer ak ñaar foofa la nekk kon nag aaya jooju li muy tekki rek mooy nit ki bu demee bay bëgg ak dëgg na àdduna am na ñoo xam ne sax gannaaw bi ñu ragalee dee lañ gën a ragal mooy seen njaboot bu sew gi ñu bàyyi gannaaw man de dee gi sax amul problème waaye sama njaboot ji seen njàng mi matagut du ci wàllu daara du ci wàllu école sama yar ci ñoom matagut ni ma leen bëggoon a taxawee matagut te ji jamono nit ñi seen doom ya sax faratuñ leen waxuma la doomi jàmbur waaye sama doom yi ko leen toppatoo doo ko waxee nag yàlla jàngal la ay jile ne la ñi nga xam ne dañoo ragaloon yàlla ba dee ca fuñ toll ñi ngay wax ne yàllaay suñ borom xamuñ ca ñu jub kocc ci de santaane yàlla yi baxi tere yi suñ demee bay bëgg a dee yàllaay wàccee malaaka muy wax ak ñoom lii ne waay bu leen jàq bu leen tiit jàmm rek ngeen di fekk bu leen jàq bu leen tiit ci li ngeen baxi gannaaw yàlla teg na ca loxo loolu lañ leen di jàngal ne ñu door a génn àdduna yàlla ñu ko yàlla defal te loolu lu xam solo la te lii neex naa gëm moo tax mbooleem koo fi gis mu sonn ci diine kilifa ak diine boo fi gis wala nitu diine koo fi gis ku diine ñoom nga daan liggéey ci diine ak moo ci mën a liggéeyee soo ko fekk bu génnee àdduna njaboot gim baxi woon gannaaw te pareegutoon ci ñoom ci seenam njàng pareegutoon ci ñoom ci sampal leen kër pareegutoon ci ñoom ci taxawu leen ñooña ñooy xëpp wërsëg ñi nga xam ne pare woon na ci ñoom ba pare comme dafa dee yaxi ngaam ya dafay xubbeeku mel ni kuy bébbali war nañ koo tëjaat yooyu yëpp dinaa la ko wax ba ma toppee suba ci waxtu yi insha allahu rabbi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi nga seetaane vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi